sëriñ bi moomul muuru koor ki jiite moomul muuru koor miskin yaa ko moom su ñu ko dajalee ca kër sëriñ ba wala kër ilimaan tam waxuñu ko ne na ko sol ci ay saakoom rek denc déedéet dañu wax ne na ko jox miskin yi na ko séddale miskin yi ndax foofa mooy fi ñëpp mën a wuyoo wax tax ñu ko dajale ci kër ilimaan waaye du su fekkee yaa jiite ay nit rek yaa moom seen muuru koor soo leen jiitee koor rek moo tax bu koor jotee ku ci nekk uti foo jiite ku nekk uti foo jiite taalu ku nekk uti foo jiite su fekkee ne yaa jiite rek yaa moom muuru koor yi ñu ko ñu dajale muuru koor yi jox la ay koor ba la laaj sallallahu alayhi wa sallam ñaari nit laa gën a ragal ci naa leen lool ci sama xeet mu ne di def li ko di jëf lu jub ci xelam rek bu defee ne loolu diine la nee na kooku tam tiit naa waaw yow bu ñëpp ñëwee ànd da fekk si la ne la yow yaay sëriñ bi yow lañu yaakaar te yow xam nga xel ne xamuloo ci bind yi dara doo dem xamalu ji da xam li nga xam ne moom la ñu usti ci yow waaye nee nañu la yow la rek nga ne man la te du yow xam nga ne du yow nga ne man la ñu ne yow la nga bokk noonu toog kon bu ëllëgee nga am lay de laajal ba xam fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuuna bil bayyinaati wa zubur wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim noonu la yàlla wax fasalu ahla zikri na ngeen laaj ñi xam in kuntum la taalamuuna su fekkente ne xamu leen yéen na ngeen laaj ñi xam nga xam ne xam nañu bil bayyinaati wa zuburi xam nañu téere yi xam nañu ndigalu yàlla yëpp ngeen laaj leen mu dellu ne yonente bi wa anzalna ilayka zikra wàcce na alqur'ana ak at yi ci nekk yëpp ci yow li tubayyina linnaasi ngir nga xamal nit ñi leeral leen maa nuzila ilayhim li ma wàcc ci ñoom ci ay ndigal nga leeral leen ko bul def dara loo xamul li ci yàlla wax lu man ci doon bu ñu la indilee loo xamul def ko mu nekk sa gàkk nga seeti ki xam nga laaj nañu góorgóorlu ci ndigalu yàlla yi jëfe ko tere yàlla yi ñu bàyyi ko asaka loolu mooy melowam soo génnee asaka jox ko ñi nga xam ne ñoom la yàlla wax innama sadaqatu lilfuqaraai walmasakin والعاملين عليها والمولفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم sunu borom tabaraka wa taala wax na ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox asaka juróom ñetti nit lañu waaye fi mu nekk tey juróom rekk ci des moo di miskin bi ak faqir bi ak jullit bi ñu topp ay bor te amul dara lu mu fayee ak ki nga xam ne dafa nekk ci jiyaar bu fekkee jiyaar am na te amul lu mu yaboo amul lu ñu ko yabee amul lu yóbbal
wala moo koo xam ne yéeféer yi ñu ngi koy topp te bu ñu ko jotee mu nekk jullit ak koo xam ne dafa tukki sori bu doon am na alal sax waaye dogante na alalam fi mu nekk ak benn alal waru ko fi la mu am nga ca fa mu bàyyi ko su asaka jotee ñu jox ci nu mu delloo këram muuru koor tam ñii lañu koy jox taalibe bi sëriñ bi ilimaan bi bu ciy am tam mu ngi ciy am ci kaw miskin la waaye su fekkee du miskin amu ci yoon aj bi nañu ko defar ba mu baax loolu nekkul suñu feebar nun waaye feebaru waa France waa Congo waa Gabon seen feebar la ndax kenn ci yoon day nekk foofa yónnee fii biyee baayam wala najaayam wala yaayam na dem aji Makka te moom aju yónnee ko biyee bu wow kon du seet ne kooku am na bor du seet ne am na lu ñu koy topp na ñëw dem Makka rek te nit bu fekkee yaa ngee dem Makka te yor boru jàmbur boo demee boo ne labbayka malaayika yi ne la laa labbayka amuloo bi yëpp sa budda nga fay boru jàmbur yow feek fayloo bor amuloo yóbbal su dee tam yëfi jàmbur nga jël yóbbu amuloo aj su dee yëfi jàmbur nga jël yóbbu amuloo aj soo dee njiit ci néeg ñi dee ñëpp seen njaboot seen alal nga jël ñu jox la ko ne nga yor te nga topp ci nagi jàmbur di jaay rek aji ci amuloo dara amuloo dara bu nit deewee nañu ko miraas ba mu setlu li mu moomoon ñu séddale ko ñi ko moom te jox leen soo yoralee ay jirim seen alal te nga am alal yow bàyyi fa seen alal ñoom am nga loo lekk am nga loo naan bàyyi fa seen alal ñoom ba bu ñu màggee nga jox leen seen alal waaye maa yor alali baayam wala maa yor alali yaayam mu màgg ba def kër te nanguwuloo ko jox ay nagam nanguwuloo ko jox wallam te bu dee nii nga ne ko maa ko mayoon sa yaay nangu naa ko soo ci aji amuloo aj soo ci saraxee amuloo sarax soo ci defee addiya amuloo addiya sa nag yi nga moom bu fekkee mat na fanweer na nga ci génn asaka waaye li nga jox say soxna ni ñu moom yow doo ko natt asaka yow ndax du sa yëf waaye sa doom yi nga xam ne yaa leen may te ñu ngi ci sa biir kër muy sa doom yu góor muy sa doom yu jigéen te waxtu wala neexee nga nangu ko loolu mook sa alal ñoo yem ya danga koy lim yëpp daa bu dangal lim yëpp génn ñii acte bu ñu koy wax mooy ponki juróomi ponk yi ngir mu mën a sell su sellee ñu defar sëy yi ñu defar tudd yi defar bokka gi defar alal gi sëy yi nañu fexe ba sellal ko ndax sëy bi moo sos doom ji moo sos jullit bi kon nag bu ñu koy def nañu ko def ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne labat ji wér na sell na
dangay dem ci kër gi nga xam ne yaakaar na ne say nawle lañu te nga xam ne am na fa koo xam ne sa doom war na koo mën a denc nga sal sa dal la dem ba ci ñoom ñaan leen loolu xutba la bu ñu la mayee xutba la bu dara desul lu dul ñu takk sëy ba ñeenti ponk yi sëy ñeent rek la moo di waajur bu jigéen bi ak bu góor bi waajuru ku jigéen ci ak waajuru ku góor ci ak can ak seede ak takka gi may nañ la baatu may nañ la nangu naa loolu moo ko def ñeent guro amul ci loolu yoon bokk ci binduñu ko ci nekkul ne bu fekkee guro teewul kenn du maye sëy bu dee bala ñoo maye sëy guro teew guro googu dafay araam ci sharia dootul dagal su ñuy takk sëy bi amul lekku ndey amul lekku baay amul wàllu jàkk amul wàllu ki takk sëy bi kenn amu ci wàllu bu fekkente ne sëy takkuñu sëy bi lépp lu ñu def ci loolu ci alal araam na kon amul may bu jëkk amul li ñu tuddee ñuul ngóor bi ñu xam ñu koy wax ci wolof wareef yi nga xam ne ñu ngi koy jiital ci sëy yi dagan yàlla bàyyi ñu seet boromaan di teew teewoon loolu yii rek li nga xam ne mooy li suñu boroom digle moo di can rek waaye bu sëy bi xësee am ba noppi doonte jëkkër ji nekkul fi sax jëkkër ji def na doomu waajuru bu jigéen bi seen doom la lu mu leen defal ci àddina sedd na leen lu mu leen defal sedd bu leen bayalee tool sedd na leen bu leen xaddalee néeg sedd na leen bu leen tabaxalee sedd na leen bu leen joxee alal sedd na leen ndem sëy bi am na rek waaye lu jiiti sëy bi dara dagan li ñuy génn ci kuy góor ki di ko tudde wàllu ndey daganul li ñuy tudde wàllu baay daganul li ñuy tudde téeméeri dërëmu jàkk xaalis bu araam nit ki lu ko jàkk di doye moom jàkk tam lu mu doon ci say jàmm te di ci am ge wàll amul ki nga xam ne mu ngi takk sëy bi amu ci wàll ki nga xam ne dafay ñaan ne sëy bi moom ki koy takk mooy di ki ko mayee rek mooy bàyyi bi sëriñ bi moom ñaan rek la ci am kon dara amul lu ko war ci loolu suñu takkee sëy yi ba noppi bu ñu jiital ko jigéen ki ànd akoog ay tàccu ak i wayat ak i tama te ñuy ay jullit loolu yéeféer yi ñoo ko daan def ñu nekkul woon ci lislaam ñoo ko daan def ñun ay nit yi jullit lañ ci lislaam lañ nekk ñi sunna waxe noonu la ñu war a defee waaye jël suñuy doom safal ci ay xale ak i jigéen ak i faasiq ci néegu sunna ñu topp ci moom di woy di fecc ba keroog ñuy àgg ci kër ga loolu ay jullit yoo xam ne gëm nañ yàlla genente ba suñu ko defee yëfu kéeféer la ñu def yéeféer yi la ñu daan def moom la ñu def ko yow kay da ngay seet da ngeen di seet ci kër gi ci dëkk bi jigéen ju sell la joo xam ne man naa taxaw wax ne man li ma tardé ci sama néeg ba léegi
masuma yenu samay daf bi ma ñëwee ci loxo diw ba léegi kenn masuñoo at mu ngeen amee ku mel noonu ngeen barkeeroo ko ne ko ñëwal yóbbul ñu sunu doom mu jàpp mu muuru ba sell jàpp ci seen loxoy doom yóbbu ko ba ci néegam ngir yàlla defal doom ji li mu ko defal moom waaye di tëgg di fecce di woy ba keroog di ma yàlla ba mu àgg ca néegam su fekkente ne fanaan na foofu bu bërsetee loolu moo tudd walima boroom kër gi jëkkër ji lépp lu mu man ci beer ndel dagan na keroog bu dee gàtt bu dee nag bu dee ñaari nag bu dee lu mu manti doon na togg ba mu bari mu woo nit ñi ñu ñëw lekk si togg boobu la ñu tudde walima ci foofu rek la ko lislaam defewu ko feneen ngénte bokk ci ngénte loolu fekkewu ko ci sëy rek la am naka fekkoon nag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sunnam la moo tax mu ne képp kuñ ci woo soo rëy tere nga dem ca sunu boroom rëbb na la kuñ ci woo rek moo tax donte dafa woor sax bu ñu ko woowee il faut mu ñëw muy si beeg si ne dama woor soog a rëcc sañu la bañ il faut mu ñëw ba egg si ne ki ko woo dama woor kat soog a moom boppam su ci doom juddoo xew-xew yi ñuy xewal ci diggante bi kooku ceyta bi fa mu nekk ca néegam xew-xew yi ñu ci xewal ne ceyta la ay góor ak jigéen ñëw wuuf ko dox digganteem ak boroom këram kooku di ko gis manula tabbi ci néeg bi ñoom ñoom ñu ngi fees néeg bi bu ko bëggee gis amul yoon loolu jullit bu ragal yàlla waru koo def dañu koy bàyyi ak borom këram su dee dañuy waxtaan ak moom suñu seenee borom kër bi di ñëw wala mu taxaw ci buntu néeg bi ñëpp génn ba keroog muy génn néeg waaye nekk foofu di fo juróom-ñaari fan juróom-ñetti fan xale yu jigéen yi defaru xale yu góor yi ñëw wër leen ñuy dugg di génn di laamisoo di mbiccoo ka mballoo jullit du def loolu ñu yëfi jullit su amee juróom-ñetti fan ku nekk ñu jël sa yére fu waaye amoon yére ñu jël ko te laaj borom kër gi na joxe saabu te fu waaye amoon yére ji tilim ñu jëli ko ne dañuy fóoti tey ay jullit bu ñuy def ci lislaam nañu def ci ndigalu yàlla ak yonent bi jànguñu ko fen ko bonande su fekkee yàlla tudde na ci doom juddi ci nañu doom jooju nañu ko jaarale yoon doom ci lislaam bés bu juddoo bés booba am na ñetti yëf yu ci wax keroog bu mu juddoo ci lislaam nga di bu ñu ko ñetti sunna moo ko war moo ci war ci waxtu yi mu juddoo benn bi moo di dañu koy sang ba mu set kooku sunna la suñu ñaareel bi mooy ñu jox ko koo xam ne mën naa nodd mu nodd ci nopp ndeyjoor bi taxawal ci nopp càmmoñ bi loolu sunna la balaa namp ñu seet nit ku baax ñu jël tàndarma yëy ko ba mu mokk mu yàbbi ko ci béréb ñu sotti ji def ci ndox segg ko ba mu set ci morso bu laab loolu moo tudda toxantal du lu ñuy bind kenn du ko bind tàndarma lañ koy defi mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee loolu jiitu ci biiru xale bi balaa namp loolu yëpp ci benn bés bi wali yu baax yi wax nañ ne su fekkente ne
fàttaliku nga ci ñaanal ko yàlla muslaay moom liir bi ci saasa ci tan boobu nga jàng fatiha ak ayatul kursi yi ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak bi rabbin naasi ci yàlla na ko yàlla musal ci seytaane soo tullee ci sa loxo raay ko ci bopp bi wax nañ ne dana dund ba dee ci feebaru seytaane du ko dal. su fekkee da nga bëgg ñaan yàlla yàlla na ko yàlla musal ci njaaloo soo jàngee fatiha ak inna anzalnaahu ba mu sotti ak salaatu ala nabi nga tulli ci sa loxo raay ci bopp bi wàcc wax nañ ne dana dund ba dee te du njaaloo. loolu yëpp ci benn ci bés boobu rek la. su demee ba bésu tudd bi ñetti sunna moo ci war. benn sunna bi mooy gàtt bi nga xam ne bu boroom amee gàtt boobu moom juróom-ñaari fan yi nde soo amul gàtt yaakaaroo ko boo amee ñetti fan sax mën nga tudd waaye soo amee gàtt wala nga am njëgam wala nga yaakaar ko nga bàyyi bi mu am juróom-ñaari fan keroog ci bés booba ñetti sunna moo war ci xale bi moo di nga ñu xëy wat ko karaw gi ñu peese ko ak wurus wala xaalis lu mu peese ñu jël loola saraxe soog a suul kawar jël kawar gi teg ci nattukaay bu fekkente ne tëgg nga fa tëggu wurus tëggu saasal donte ci sa jaaru sax la mu dog ci loo xam ne mën naa peese kawar ga nga jël loola saraxe wala nga seet njaram li mu war a jar ci xaalis du weesu téeméeri dërëm nga jël loolu saraxe ko suul kawar gi ci fas yéene ni li mu waroon a peese ci xaalis bu weex moom nga njëgam nga saraxe soo watee def noonu ba noppi ñu tudd ko turu sunna mooy tur woo xam ne fekkoo yonent bi fekke na ko wala fekke na yonent bi mooy turu sunna soo ko tuddee ba noppi rendi gàtt bi ñetti yëf yooyu danañu toftaloo nga wat tudda rendi waaye tam dagan na nga rendi tudda wat dagan na nga wat rendi tudda waaye toftale bi nga xam ne moom lañu gën a fekk moo gën a bari ñu di ko def moo di boo xëyee nga wat tudda rendi tudda ni tam nekkul da leen di liir bi dañuy dem tuddi ko ca biir néeg ba loolu bone bu rëy la ci lislaam ko bone mawɗo e l'islam ay mukallaf ay jullit ñëw ne dañuy tuddati jóg wootante ay mukallaf ay jullit jóg wootante diw kam ñoom ñëpp ñu ànda ndéggondi rek ñoom ñëpp ñu ànda tabbi ci néeg boo xam ne ay jabari jàmbur ñoo ca nekk te ñu ngi sañse seen sañse ngir seen bés la wuuf seen liir boobu yow nga ñëw di góoru di góoru jàmbur sëgga diggante baax ni ku jigéen kooku ak pentam loolu di tufli ci bopp liir xanaa dara koy rëbba mate ko kuddi mate ko kuddi kam na ko may naar soy lu ñuy uti foofu ñoom kay fi ñu toog ci yeew bi foofu rek lañ koy tudde liir ba fa mu nekk fa kenn du ko jëli andi soxlawul nañu boole feeñal tur yi foofu rek ñaam dem seen yoon ci yeewu boobu tam walima amu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digalu ci walima amul guro tudd amul beñey tudd amul tàndarmay tudd amul mbiskitu tudd amul saraxu tudd amul laaxu tudd amul dara ci loolu yëpp
ay fen na yu ñu sos teg ci waaye bokk ci su fekkoonte ne su fekkee xew su fekkee amul kenn du ko laaj kenn du ko yaakaar kenn du ko tooge kon kenn du ko yàq ndax togg a jox nit ñi masul bon benn yoon waaye su dee dañ ko boole ci tudd mi nga xam ne kenn du tudd mi te loolu amul wala bu ko boroom deful tam jar na ki nga xam ne mooy ko jigéen ki tax ci sëyam dafay daal di araam ndax day daal di bokk ci sunna si te bokkul ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu leen ci boole dara loolu tam ñu sellal ko bu fekkente ne nag am na gàtt boo reeyee gàtt bi ba noppi ñetti sunna ñu ngi ci gàtt bi ñett benn sunna bi moo di nga génn ci tuuti sarax bi ci des mooy nga génn ci tuuti maye du sarax ngeen sunna bi ci des mooy li ci des ñu togg ko ci biddaa yi nga xam ne xam ngeen ko ci sëy yéen xam ngeen ne am na ay aada ak biddaa yoo xam ne kenn bëggu koo tudd sax ndaari yaasir ci la bokk kenn masul dégg aada bu ñaaw bu mel naka ngaari yaasir li ñaaw yëpp moo ci féete kaw ndin ngaa ñëw hirse yëkk woowu nañu ko rendi te ñu dellu ci sunu diine defar ko ba mu sell li wéy na ànd ak li wéy tey démb dem na ànd ak démb ak lu démb tey moo fi des ak ñu tey ak lu tey nañu góorgóorlu rafetal tey ëllëg ñëwagul kenn xamul li ñëwal la ëllëgu yàlla la kenn du ko àtte yow li nga xam mooy li nga wéyal démb te xam ko ne te baaxul ak li nga nekk tey te xam ne baaxul nga dindi ñaar yooyu sànni te dese li baax su ñu bëggee ndimbal lu gaaw lu yomb ci loolu tariqa Cheikh Ahmad Tidiane ci liy dimbalee ci loolu la bokk ndax liy fóot xol ba mu sell te xol bu tilimee cër yëpp tilim noonu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam nee na ala inna fi jasadi mudghatan nekk na ci biir yaram bu sere lum suuf woo xam ne nekk na ci biir yaram suuf woo xam ne ida saluhat su fekkee baax na saluha al jasadu kulluhu yaram boo ko defee ñaari cër benn bi jox ko yàlla mu moom ko bi ci def nga séddal ko ak say bokk bu loolu yàlla jotee nga defal ko li ko neex ba mu mat li mu la moomale ci sa bopp nga séddal ko say bokk loolu moo jub jumle bii ma wax fii moo waral jotaay bi tey jumle bii moo waral jotaay bi tey lii ñu fi indi moo di moom Ceerno Ali moo ma wax ni bokk yi dajaloo nañu bëgg a waxtaane seen diine te ñuy sàkku ndimbal ci nga ñëw fa ak si fa waxtaan ak ñun diine war na ci yéen ngeen dem dimbali leen bu dee jiyaar bu dee waxtaanu diine loolu moo ñu fi indi li ñu war a wax bari na lool waaye li nga xam ne moo di cosaan yi nga xam ne bu amee dara la ci manqué diine ji manqué moom moo gën a yeeyoo ñu waxtaane ko te moo di bokk dem ci néegu yàlla yi di julli
julli su yorul diine nit ki du wér bu mu ñu nax ñii ñëw ci sunu biir te war nga tetti jëm ñi ci yàlla bu ñu ñëwee ba agsi ci ñun bu ñu dagalee addiya jox leen ñu ne ñu amuleen moroom góorgóorlu ngeen sax leen ci li ngeen nekk te fekk laaj yi ñi li ñu nekk lan la bu la nit ne yàlla ak yow yàlla ak yow yelloo na li mu la dénk nga xam lan la lim ko ci delloo nga xam lan la li mu ci nangu nga xam lan la li mu ci nanguwul nga xam lan la li mu ci tële nga xam lan la li mu ci man nga xam lan la waaye yow doo dem jàkk ja doo génn asaka yaa ngi natt asaka rek ci mbéy te loolu bëti nit ñi moo tax yaa ngi am juddoo ci génn asaka yaa ngi denc xaalis boo xam ne yaa ko moom ren ba déwén te jaayuloo ko te doo ci dindi asaka yaa ngi jënd ak jaay xaalis ren ba déwén te doo ci dindi asaka bu fekkente ne mbuusu ndox boo xam ne gàtt la bu ñu def mbuus mu amee ñeenti tànk ak baat ñu yeewu ñeenti tànk yi ba mu dëgër ñu sole ndox ma ca baat ba sakk ko ba mu dëgër ndox ma dana fa dem muy juróomi ponki lislaam baatu laa ilaha illa allah julli juróom asaka koor ak boo ci tekkee benn tànk ndax ndox mi dana def ci biir xamal ne yii juróomi ponk boo ci bàyyi rek diine ji jaar na foofa génn dem deseetuloo dara kon war na ñu delluwaat ginnaaw seetluwaat